الحمد لله رب العالمين. ndax borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax ci alquranul karim wabtaghi fi ma ataaka allah daar al axira wala tansa nasibaka min addunia yàlla nee na xel bi ma la jox ak kattan bi ma la jox ak am bi ma la jox nañ ci sàkku alaxira waaye nag bul fàtte cër bi nga xam ne cëral naa la ko ci àdduna bi masalan na nga uut alaxira waaye tamit nag na nga uut àddina ñaar yooyu ñoom ñoo ànd àdduna munu dem sa alaxira alaxira yi tamit munu dem sa àddina képp ku topp àddina neenal alaxira yow perte nga kere yowmal xiyaamati ku topp àllaaxira yi rek tamit nag neenal aduna fa tabarakallah sa aduna yi tamit nag du yéwén amaan na sa àllaaxira yi yéwén waaye ba léegi moom moo tane bon loolu ma bëggoon rek tafsir ci su arrahmaani ñu dem nag ci arrahimi mooy yërmande nag mooy tur yàlla boobu nga xam ne dafay mandargaal yërmande yàlla waaye yërmande bi nag nekkut fii ci aduna waaye ci àllaaxira dong la yërmande boobu kan moo ko moom yàlla nee na jullit ñi rek ñoo moom yërmande boobu noonu arrahmaani nag mooy bi ñuy waxoon sànq kooku kuy jullit ak ku du jullit kuy topp yàlla ku du topp yàlla ñëpp ñoo ci yem fii ci àdduna la yem waaye nag arrahimi nag mooy yërmande boo xamante ne nag kooku jullit ñi rek ñoo ko jagoo te kooku kere yowmal xiyaamati la leen ko yàllay xaare foofu nag yërmande bi rëy na lool ndax lu tax yërmande ak àllaaxira boobu rek nag moo gën a jara sonne ndax tey boo xoolee tey yàlla am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla am na téeméeru yërmande mu ne téeméeru yërmande yu noonu benn rek la ci jël wàccee ko fii ci àdduna bon li mbindeef mi yépp di dund ci yërmande ba yàlla sàkkee àdduna bi ba àddunay tukki benn la rek benn yërmande bu bàyyeekoo ci téeméeru yërmande yooyu te kere yowmal xiyaamati nag yàlla dafay jël boobu yërmande boole koog juróom-ñeent fukki yërmande yi ak juróom-ñeent yi des mu nekk téeméer mu jagleel ko jullit ñi rek bon fa tabarakallah loolu tamit nag yaakaar bu rëy la kere yowmal xiyaamati képp koo xamante ni yàlla defoon na nga gëm borom bi subhanahu wa taala waaye tamit nga di ko jaamu ci kemtulaay na nga mune ca kemtulaay kàttan waaye tamit nag di jéeb di bàyyi nag tere mi kere yowmal xiyaamati am na yaakaar bu rëy fa tabarakallah yow ñu kooku dina bokk ci ñi nga xamante ne yàlla mu ngi leen di xaaree aljanna bon loolu mooy différence u arrahmaani arrahimi arrahmaani yërmande la boo xamante ne fii ci àdduna rek la arrahimi yërmande la boo xamante ne ci àllaaxira rek la te julli ñi rek ñoom ñoo ko moom léegi ñu continuer dem ci alhamdulillahi alhamdu cant lillahi yàlla rek la ñaxal alhamdu cant lillahi yàlla rek moo ko yeewoo alhamdu cant lillahi yàlla rek moom moo ko jagoo ndax lépp lu ñuy bépp sant rek dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala yàlla moo njëkk a sant boppam ca azal ne alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal arda sant ñeexal na yàlla mi nga xamante ne moo bind asamaan ak suuf kooku yàlla moom moo ko sant boppam lan moo tax nag yàlla sant boppam ndax sant bi nga xamante ne moom lay borom bi subhanahu wa taala yeyoo te mu yàlla ci moom te mu jagoo ko loolu amul kenn ku ko mën a sant amul benn bindeef moo ko mën a sant ku dul boppam xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mënut sant yàlla sant bi nga xamante ne moom la yàlla yeyoo ndax boo bëggee sant yàlla sant bi nga xamante ne moom la yeyoo fokk nag nga xam ci détail xéewal bi nga xamante ne yàlla defal na la ko te yàlla xéewal bi mu defal doomi aadama dafa bëri ba nga xamante ne doomi aadama mënu koo xam mukk ci détail moo tax yàlla di waxaat ci alquran wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha bu ngeen doon lim xéewal bi leen yàlla defal mënu leen ko takk mukk gannaaw nag doomi aadama mënul takk xéewal bi ko yàlla defal bon mënul sant yàlla mukk nag ci cant goo xamante ne dafa yeyoo jëmm borom bi subhanahu wa taala ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba ko yàlla rañaane mu jógee Makka dem baytil muqaddas ci benn guddi ci même guddi gi mu jiite fa yonent yépp ca Jérusalem Jibril daal di ko rañaane mu dem ba sidratul muntaha fi nga xamante ne nag foofu la pays lépp loo xam ne dafay dund foofu la yem bu fa luy dund weesoo rek leeru borom bi subhanahu wa taala daf lay lakk ba nga jeex tag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee nag ba jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala yàlla daf ko ne asni alayya yow yonent bi léegi nag tagg ma sant ma yonent bi xool xéewal yi ko yàlla defal nu mu bëree mu xool lu ñuy wax ni'matul ijaad masalan xéewalu amal gi ko yàlla amal rek loolu xéewal bu mag la ni'matul imdaad amal ko ba pare bàyyi ko muy continuer di dund loolu xéewal la waaye tamit nag ak yeneen xéewal ya ca topp tànn ko def ko muy ki gën ci mbindeef
def ko muy xaatimul anbiya def ko muy yaakaaru jaami def ko kër yowmal xiyaamati mooy ki nga xam ne mooy ràmm ñëpp mu xool xéewali ni mu bëree mu xamante ne moom mii kat cant gi yàlla yeyoo pour mu sant ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam munu ko ndax munu takk xéewal yi ko yàlla defal lan la tontu yàlla ana la uhsi sana alayka anta kama asnayta alayka mu ne yoon yàlla man de laa uhsi sana alayka man munumaa takk xéewal li nga ma def ba ma di la tàgg yow anta kama asnayta alayka yow daal yaa mun a tàgg sa bopp bon daal tàggal sa bopp bu ko defee ñu roy la ci tàgg gi yàlla ne ko waxal alhamdulillahi cant daal lillahi ñaal na buur yàlla moo tax cant gii nag yàlla moom moo ko sant boppam ba pare nag daal di digal jaam yi nañ ko koy sante moo tax mu ne ci suratul fatihati alhamdu cant lillahi ñaal na yàlla rabbil alamina yàlla mi nga xamante ne mooy borom mbindeef yépp képp kuy mbindeef rek yàlla moom mooy sa borom bon lépp lu am rek yàlla moom mooy sa borom moo xam nag li am moo xamante ne alamina mooy borom monde yi moo xam alamul insi la monde doomi aadama yi kooku yàlla moom mooy seen borom ñoom ñëpp moo xamante ne alamul jinni la mooy monde jinne yi kooku yàllaa ko moom moo xam alamul malaayka yi moo xam monde malaayka yi lépp tamit borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom moo xam alamul ashiya monde lépp loo xamante ne soos la mbir la loo xamante ne dund kooku tamit borom bi subhanahu wa taala moo ko moom moo tax mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne rabbil alamina mooy borom bindeef yi yépp yàlla mi nga xam ne arrahmaani arrahim kooku firi woon nañ ko sànq ca bisimillahi rahmaani rahim bi arrahmaani mooy yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef fii ci àdduna arrahim yi mooy yàlla mi aji yërëm julli dong ci àllaaxira maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne tamit ba léegi maliki yawmi diini moom mooy boromu bés pénc mooy boromu bésug pay gi ndax lu tax ñu tuddee yowmal xiyaamati bésug pay ndax kera la ñuy fay nit ku nekk la nga jëfoon fii ci àdduna fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara lépp lu nit defoon fii ci àdduna donte la sax ci yiw donte la mu ngi tolloog peppu zarra mooy atome dafa tuuti ba kenn mënu koo gis lu mooy ci microscope mu ne ku defoon nag yiw kere yoo ci fii ci àdduna yiw bu toll noonu sax kere yooyu yowmal xiyaamati yàlla dina la ko fay waxuma laa nag yiw yu gën a bëri zarra mu ne képp ku def tamit ci ñaawteef mu luy tolloog pepp zarra ci tuuti kere yowmal xiyaamati balance bi dina ko génne te dinañ la ko fay bon nag moo tax yàlla tuddeewaat fi yowmal xiyaamati yow mu diin mooy bésug pay gi waaye nag lan moo tax yàlla wax maliki yawmi diin yàlla mi nga xamante ne moom mooy boromu bés penc lan moo tax yàlla wax loolu lan moo tax yàlla waxut ne yàlla mi nga xamante ne moom mooy boromu àdduna ba pare doo ko indi bés penc ndax àdduna bi ñun ci la ñuy dund te moom la ñu gën a xam lan moo tax yàlla jéggi àdduna dem direct ci àllaaxira li tax loolu bokk na ci fii ci àdduna dafa am buur yi fi nekk te yàlla dafa fiir bu ne mali moom mooy boromu àdduna rek bon mel na ni am na buur yoo xamante ne dafa bokk ak ñoom àddina bi waaye bokk na ci yi tamit nag bu fekkente ne moom mooy boromu àddina rek bon nguuram ba léegi dafay manqué ndax fii ci àdduna am na fi ñoo xamante ne juddooguñu ñoo ngi ci seen ndiggu waajur yi bu fekkente ne daf ne moom mooy boromu àdduna rek ñooñu juddoogul te ñëwaguñ ci àdduna ñooñu dañuy wàññeeku ci moomeelam gi te yàlla bëggul moomeelam gi dara du ci wàññeeku am na ñoo xamante ni tamit nag juddu woon nañ waaye yàlla dogal nañu faatu te i tamit léegi nekkatuñ fii ci àdduna ñoo nga bar sax yàlla bu fekkente ne daf ne moom mooy boromu àdduna rek ñooñu tamit dañuy wàññeeku ci moomeelam moo tax nag mu bàyyi àdduna fii mu ne man maay maliku yawmi diin man maay boromu bésu pay ga te mooy àllaaxira ndax foofu dina fekk benn buur nekkatul buur képp ku nekkoon fii ci àdduna buur nekkatuloo buur képp koo xam ne da nga juddooguloo woon fekk na nga judd képp koo xamante ne génnoon nga àdduna yi tamit dina fekk yi tamit foofu tamit nga dekki bon mu boole nag ñëpp nag nekk moom mooy trompette malaayka bi moom lay bu ko ëffee rek lépp lu yàlla bindoon te muy dund rek loolu dafay dee moo xam doomi aadama la moo xam jinne la moo xam rabi la yépp nag dee kenn dootu dund lu mooy yàlla rek ak asrafil malaayka bu mu ñëw asrafil bu ko defee nag yàlla laaj asrafil bu ne ko ndax contrôlé nga amul keneen kuy dund bu ko defee nag nga gis asrafil daal di ne ko xaaral ma wëriwaat asrafil wëraat adduna bi yépp ñëw ne yàlla man de gisuma kenn yàlla ne ko gisoo kenn desul mu ne ko xaaral ma wëriwaat mu def noonu ba muy ñetti yoon nag bu ko defee nag yàlla xamal ko ne waaye yàlla tamit daf ko doon seetlu ndax moom asrafil xamoon na kenn dundatul waaye ndekente moom it tamit li muy rey
jëmm yëpp moom it ñemewul dee moo tax bu ko yàlla laajee ndax kenn dundatu rek mu demaat defaat benn tour na ñëwaat pour gañewaat temps pour bañ a gaaw a dee waaye nag ba nga xamante ne nag léegi nag fi mu nekk nag desul nag lu mooy nag yàlla jël bakkanam moom itamit nag yàlla ne ko nag asrafil maa gën a xamante ne kenn desatul léegi maa yow rek ñoo des yow nag léegi fi mu nekk yi tamit deyal asrafil daal di dee léegi bu asrafil dee nag léegi amatul lenn luy dund kullu man alayha faanin lépp lu nekkoon ci kaw suuf léegi dee nga kenn dundatul bu ko defee nag foofu la yàllay defee nag taxawee nag moom borom bi subhanahu wa taala laaj def benn question ne li ma nil mulk ana kan moom na nguur googu mu doon wax nag man maay maliki yow mi diin man maay boromu bés pénc te bëggul woon wax man maay boromu aduna ndax jamono yu fekk am na ñuy dund am na ñu dee am na ñu dundagul léegi nag ñooñu ñëpp nag daje nañu tey buur ya daje nañu ci àllaaxira ña amul woon léegi ñoom ñëpp am nañu daje nañu ci àllaaxira ña dee woon ñoom ñëpp ñu nga ci àllaaxira léegi nag foofu la yàlla defee question ne li ma nil mulk ana kan la ñaal tey nguur bu ko defee nag du am kenn ku ko tontu ci question boobu moom ci boppam mu tontu boppam ne lillahi wahidul qahar nguur daal yàlla rek la ñaal yàlla mi nga xamante ne noo na lépp loo xamante ne bindoon na ko tey ñoom ñëpp tëral na leen kenn nokkeetul ku dul moom dong bon nag ci loolu moo tax yàlla ne maliki yawmi diin yàlla mi nga maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne moom mooy borom bés penc ñu dem ci iyyaka na'budu iyyaka nag yow dong nag dafa mel ni jaam bi nga xamante ne mu ngi julli wala mu ngi jàng suratul fatiha dafa njëkkee sant borom bi subhanahu wa taala bam jógee ci sant bi daal di ko bakk xamal ko ne yaay borom bés penc léegi nag mu ñëw mu ne ko iyyaka nag yow dong na'budu la ñuy jaamu yow yàlla ñun daal yow dong la ñuy jaamu dootuñ jaamu nag keneen ku dul yow gannaaw nag yow rek yaa cant yow rek yaa ko moom te yow yaay borom bindee fi yëpp yow yaay arrahmaani arrahim yow mi yaay gi nga xamante ne sa yërmande dafa motalee bépp mbinde fii ci àdduna yow mi yow kere yow mal xiyaamati sa yërmande ci jullit ñi rek nga ko jagleel yow yaay borom bés pénc bon daal yow iyaaka yow dong naabudu la ñu jaamu amul keneen koo xamante ne yeey nañu jaamu ko ku mooy yow dong lii nag contrat bu rëy la bu jullit bi jàngee suratul fatiha ba mu ne iyaaka naabudu yow dong la ñuy jaamu yow borom bi subhanahu wa taala mooy que ne léegi jullit bi sañatul jaamu keneen ku dul yàlla war na defar pas-pasam ba leneen du ci bokk lu dul yàlla te itamit nag pas-pas bu leneen bokk lu dul yàlla te dafa tumaranke lool ndax koo gis rek am na leneen lu mu fas tey loo xamante ne bokk rek borom bi subhanahu wa taala ndax borom bi boo xesee ba gëm ko waratuloo yaakaar ku dul yàlla waratuloo sukkande ku dul yàlla waratuloo ñaan ku dul yàlla waratuloo dellu ku dul yàlla te tey nag bu ñu xoolee delluwaay yi ak yaakaar yi ak sukkandekuwaay yi tey dafa waroog borom bi subhanahu wa taala te muy contrat boo xamante ne bés bu nekk nit ki daal di ko renouveler digganteem ak boromam waaye nag du ko motal bon nag bu jullit bu fekkee def ne iyyaka na'budu yow dong la ñuy jaamu bon war na tamit mu jaamu yàlla war na tamit muy julli waxtu yu juróom di ko julli ci waxtu du bu mu ne di ko julli ci mbooloo loolu tamit dafay doon di war ci moom ndax moom moo signé contrat boobu ne ko yow dong la ñuy jaamu bu jullit bi waxee tamit iyyaka na'budu bon jullit boobu noonu war na woor weeri koor bu ñëwee bu fekkente ne amul benn ngant boo xamante ne moo ko teree woor bon war na ko woor rafetal woor gi bu jullit bi waxee tamit iyyaka na'budu bu fekkente ne yàlla may na ko alal war naa génnee asaka ci alal ba bu jullit bi xesee ba ne iyyaka na'budu si ñëwante yàlla contrat boobu tamit bu amee alal bu mu demee Makka war naa dem Makka ak yeneen ya ca topp ci ay jaamu yàlla bon iyyaka na'budu loolu contrat la boo xamante ne jaam bi daf ko signé ak borom bi subhanahu wa taala ba pare mu waxaat tamit wa iyyaka nasta'inu yow yàlla yow rek nag la ñuy sàkku nag ndimbal léegi nag dootuma sàkku ndimbal ku dul yow loolu tamit nag jullit bi bu ko defee tamit comme ni ñu ko waxee sànq waratul yaakaar kenn ci ndimbal ku dul borom bi subhanahu wa taala waa iyyaka na'budu gis nga fii tamit liñ ciy remarqué ci aaya bi mooy def ne iyyaka na'budu yow la ñuy jaamu ba pare mu ne iyyaka nasta'inu ba pare ñëw ne yow la ñuy sàkku ndimbal loolu ñaan la borom bi jullit bi dafay ñaan yàlla pour mu dimbale ko ci jaamu yàlla bi nga xamante ne moom la dégmal di ko def waaye li ñuy jàngewaat foofu noonu ndekente nit ki bala muy ñaan yàlla na fekk na muy jaamu yàlla bëri na léegi nit ñi wax naan ah man de damay ñaan ba sonn waaye damay ñaan sama aajo du fajo waaye nag bokk na ci condition yi bala ngay ñaan nag na fekk na ngay jaamu yàlla booy jaamu yàlla di ñaan nag kooku dafay yombal yàlla sa ñaan gi dafay tax yàlla di nangu sa ñaan waaye nag bu fekkente ne doo topp ndigalu borom bi subhanahu wa taala tamit mën nga takkoo di ñaan
waaye tamit boo moytuwulee sa ñaan yooyu noonu borom bi subhanahu wa taala du ko nangu moo tax fii def ne iyyaka na'budu yow dong la ñuy jaamu njëkkee jaamu gi ba pare mu ne wa iyyaka nasta'in bu doog a ñaan borom bi subhanahu wa taala mu waxaat tamit ihdina yàlla na nga ñu gindi as siraatal mustaqima ci yoonu njub siraatal mustaqima nag moom mooy islam yàlla nag ñu teg ci yoonu islam wala siraatal mustaqima mooy yàlla nag ñu teg ci gindeeku alquranul karim lépp lu alquran digle ñu di ko def lépp loo xam ne daf ko tere yi ñu bàyyi ko wala siraatal mustaqima mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siraatal mustaqima nag dafa jafe lan moo tax mu jafe mooy yàlla dafa digal jullit bi na jaar ci milieu comme islam xam nga am na ñoo xam ne dañuy jéggi dayoo ci jaamu yàlla waaye dañuy jéggi dayoo tamit ci ñàkk jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi dañ ko laajoon ne ko yow de da nga béjjaawee ndaw lan moo ko waral mu ne shayyabani huud wa axawaatuha lan moo tax ma béjjaawee ndaw mooy huud saar bi ñuy wax huud lan moo tax saar bi ñuy wax huud dafa am benn aaya bu fa nekk bu yàllay wax fastaxim kama umirta na nga jub comme ni la yàlla digalee nga jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nag dafa jafe te xam na ne xeetam dinañu am problème pour jub ni nga xamante ne noonu la leen yàlla digalee ñu jub ndax mooy ban jub mooy jub boo xamante ne dafay nekk ci milieu mu ne ndax li waral loolu mu ne doomi aadama dafa am ñaari force yu nekk ci biiram benn bi moom mooy bakkan beneen bi mooy ruux bu ci nekk ci force yooyu da ngay digal doomi aadama bi mu topp la yow dongo bakkan lu muy digal doomi aadama bi mooy nay jaamu yàlla rek bu mu am leneen beneen occupation lu mooy jaamu yàlla waaye nag nit mënul tamit dëkk ci di jaamu yàlla toujours rek masalan dafay jaamu yàlla waaye dafay liggéey dafa war a liggéey ndax liggéey bi ngay liggéey tamit jaamu yàlla la dem wuuti teral sa bopp teral say njaboot teral say waajur dimbale jullit ñi loolu jaamu yàlla la tabax kër gi ngay tabax say doom dëkk ci say jabar say soxna dëkk ci kooku jaamu yàlla la soxna si tamit noonu kër nga muy tabax tamit ay nit dëkkee ci tamit jaamu yàlla la ci moom lekk bi ngay jox say njaboot wala nga jox ko jullit ñi wala nga jox ko say waajur kooku jaamu yàlla la bon jaamu yàlla yi tamit nekkul rek tëju sa néeg yore sa kurus toujours même nit ñi buñ la bëggee gis duñu la gis déedéet am na loo xamante ne farata la ci jaamu yàlla loolu moom dafa war nit ku nekk mu di ko def mooy lan julli waxtu yu juróom woor weeri koor aj màkka joxe asaka yooyu ay farata la am na yoo xamante ne ay naafila la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal yow bu boroo ngi ci mooy julli ay ñaari rakka lu njëkk ngay commencé sa julli wala boo paree sa julli yooyu ay julli sunna la am na julli yoo xamante ne julli yoor julli ñaari rakka yi yoor kooku tamit yiw bu bëree ngi ci lu mel ne kii tamit boo demee ba guddi gi ñetti sulusi yëpp ñetti kaar yi dem li des ci guddi gi nga di ko dundal di ko julli di ay naafila di jàng alquran loolu tamit jaamu yàlla la yooyu nit ki mun na koo def ba pare di am yiw bu bëree bëri boole ko it tamit nag yii nga xamante daf ko war a taxawee ci àddunaam mu taxawee ko te du ko wàññi dara ci ay jaamu yàlla am waaye li ñu bañ nag mooy topp ruux rek fase àdduna doo nangoo liggéey doo nangoo def dara tëju di jaamu yàlla loolu tamit nag yàlla sant ko kenn beneen bi tamit mooy bakkan yi tamit lan lay woo doomi aadama bi na bàyyi jaamu yàlla yépp topp doomi aadama bi topp bànneexu bakkanam rek doomaam topp lu ko neex rek topp caaxaan bañ a jaamu yàlla bañ a julli bañ a woor bañ a joxe asaka bañ a dem màkka bañ a dox mbokk bañ a dimbale ñu ñàkk ñi bañ a saraxe bañ a dimbale say waajur yooyu la bakkan di woo doomi aadama fekkee ci wàllu koom-koom danaan la jëlal sa alal bi nga noosee ko saa yoo ci joxee da nga ko ñàkk bu dee ci wàllu jaamu yàlla mu ne la bul jaamu yàlla bon gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñaar yooyu la ragal te lan moo war doomi aadama bi moom mooy mu nekk ci digg bi li nga xamante ne mooy cërug bakkan te yàlla daganal ko mu jël ko li nga xamante ne mooy cërug ruux te yàlla daganal ko ruux mu jël ko loolu moom moo nekk ci digg bi mooy siraatal mustaqima moo tax mu ne yàlla ñu gindi nag ñu mun a tegewu nag siraatal mustaqima boobu nga xamante ne suñu cër ci àdduna dinañ ko jël waaye suñu cër ci àllaaxira tamit nag ñu taxawee ko ba mot sëkk te mooy ban yoon mooy siraatal lazina an'amta alayhim mooy yoonu gaa ñi nga xamante ne yow yaa leen xéewale gëm yàlla ak jaamu yàlla ba pare ñu sax ci ba dee fekk leen ci mooy lan mooy yonent yi mooy suhadaaw yi ñi nga xamante ne sahaaba yi
mooy shuhadaa yi ñi nga xam ne dañoo dañuy xare ndax islam mooy siddiqiina yi siddiq gara la boo xamante ni yonente rek moo ko féetee kaw mooy lan saalihiina mooy ñi nga xam dañoo yiw wàllu yàlla yi waaye tamit nag ak jullit ñi ak ñi gëm yàlla yàlla nag ñu teg ci yoonu gaa ñii xayril maxdubi yàlla bu ñu teg yàlla ñu ngi lay ñaan daal bu ñu teg mukk ci yoonu gaa ñi nga xamante ne da nga leen mere te mooy ñi nga xamante ne da nga leen jox xam-xam ba pare ñu daal di la weddi mooy ñan mooy yahudi yàlla ndax yàlla dafa mere yahudi mooy juif yi yàlla bu ñu teg nag ci yoonu gaa ñi nga xam ne da nga leen mere te mooy yahudi wala yoonu képp koo xamante ne rek mu ngi def bakkaar topp sa digal wala daalin ak ñi nga xam ne dañoo sànku ñi sànku mooy lan mooy nasaraan dañoo sànku jël Isa ak yaayam Mariama ne ay yàlla lañu gannaaw ba nga xamante ne Isa alayhi salaatu wasalaam wax na leen ne moom du yàlla yaayam du yàlla waaye tamit nag teewul ñu falsifié seenu bible yi ba jël loolu dugal ko ci jël Isa def ko yàlla jël yaayam def ko yàlla mooy bon ñi nga xam ne ad-daalin dañoo sànku waaye nag ak képp koo xamante ne rek tamit nag jël nga keneen def ko par place borom bi subhanahu wa taala yaa ngi bokk ci wala daalin bon daal ci gàttal lii lañ leen indiloon ci tafsir suratul fatihati saar bi nag tafsir bi gën naa yaatu lii waaye nag man waxtaan bi may waxtaan ca dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ñoom laa bëgg ñu gën cee jëriñoo mooy ñi nga xamante ne seen àlluwa soriwul ci njàngum islam moo tax du may éviter dugg ci yenn xóot-xóot yi ba muy tayalloo ki nga xamante ne xëy na njàngam demewul noonu moo tax maay woyofal tafsir bi ba bu nekk ku nekk mun koy jëriñoo lii nag waxu yàlla la yàlla rek nag moo xam waxam bi lu muy firi yàlla rek moo xam taawilu waxam bi yàlla rek moo xam secret waxam bi ñun daal dañuy jéem lépp loo xam ne jéem nañ ko mu déppoog li yàlla bugg loolu yàlla moo ñu ko waxloo lépp loo xam ne jéem nañ ko mu déppoog mu safaanoog li yàlla namm ci téeram bi loolu suñu bakkan ak seytaane moom moo ñu ko waxloo bon nag fii la ñuy yemale suñu émission nasihatul ixwaan di leen dig daje ci émission yi ñëw fa tabaarkalla ñuy gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllu xarale gi te it yéen mun leen gis te lii bu jekkee ba ngeen mun di ko déglu di ko jëriñoo yàlla ak ñoom la loolu nag ñu ràññee ci sunu collègue Moussa ak soxna Aïssa bon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin